auzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulillah allahuma salli ala seydina muhammadin wa sallim hasbunallahu wa nihmal wakilu Sénégal moo ma yëbbante mbokk Sénégal mbokk jaamu yàlla yi mbokk jullit yi ñu ngi leen di nuyu di leen di ziyaare yéen ñëpp di leen di bal aq di leen balu aq te ñi ñaan yàlla mu boole ñu jéggal ñu ngi ñaanal ñëpp jàmm te di ko sàkku ci kenn ku nekk ci yéen di def vidéo bi nag muy vidéo boo xam ne xam naa ne ku ko déglu sax dina laajte kii di wax kan la kii di wax nag benn jaamu yàlla bu xeebu la boo xam ne Sénégal moo ko yóbbante waaye nag wax ji lépp luñ ci jublu rek mooy laayante biir ñu ngi jot vidéo bu ñu yónnee ki ciy wax aussi di borom xam-xam bu mag vraiment ñuy rafetlu xam-xam muy liggéey ci diine lu am solo waaye nag tey dafa wax loo xam ne ànduñ ci ak moom bu fekkoon ne daf ko wax ci néeg wala mu toog ak nit rek wax ko su boobaa duñ ci sax àddu duñ ci wax wala bu ñu mënee yëkkati suñu téléphone ñu woo ko ne ko d'accorduñ wala li nga wax lu tax nga wax ko waaw muy oustaz Alioune Sall ñu ngi koy ziyaare bu baax di ko wàccee waayam weddiwuñ ko waaye dañoo ñëw rek pour dimbale sénégalais yi pour ñu bañ a tayal ci def lu baax pour ñu bañ a tayal ci roy sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sunna nag boo déggee ma ne sunna tey lu tax ma wax si mooy tabaski parce que dañu jot benn vidéo muy wax ci tabaski vraiment ne tabaski warul nit kër gi la war muy wax ne tabaski tamit ay nit war nañoo mun a cotiser ñaar yooyu yëpp ànduñu ci tabaski déjà képp koo xam ne dañuy wax sax lan moo waral tabaski sunna la boo xamante ne yonent yàlla Muhammad salaa sallam mu ngi ko royee ci maamam Ibrahima ndax nag bu leen fàtte ne yàlla moo waxoon yonent bi ne ko toppal sa diine maam Ibrahima waaw muy koo xamante ne pare woon na pour sacrifier doomam pour jox ko yàlla ndax moom moo nisaroon loolu bi mu demee ba am yaqin ba pare jël doom ji rendi ko pour jox ko boromam ba doom ji sax mu ngi naan ko bés boo ma bi mu ko doxee doom ji ànd ci lool ci ndigal li ne ko waaye boo may rey rek na nga takk sama bët yi parce que boo ma takkul sama bët yi mun naa la xool te boo ma xoolee mën nga ma yërëm ba dooma rey te bu boobaa mën nga bañ a def li la sa borom digal ndax yërëm bi nga may yërëm ñoom ñaar ci doom ak baay doom ji nangul ko baay bi Ibrahima aussi pare def li nga xam ne moom la ko boromam digal ci noonu yàlla ci yërmandeem bi mu demee bay dawale paaka bi rek ñu ne yàlla jëlee puus doom ji indil ko fa benn xar loolu leneen la du waxu vidéo du waxu rajo du waxu télé ñu ngi nuyu ñëpp di ziyaare ci tabaski boobu nag la ñu war a bëggoon ñëw wax tuuti rek ci sunu xam-xam bu néew ngir laayee leen biir ci vidéo boobu ñu jot muy wër nit ñi di ko partager te comme Sénégal ñun sunu jàng soriwut ñi nga xam ne amuñ xam-xam vidéo yi mën na leen tayalloo ci def lu baax surtout ñi nga xam ne mbay lañ sant wala sàmb wala siiseeg yooyu waaw nay dikkal leen ñu ne dootuñ tabaski parce que li mu wax mooy tabaski kër gi la war tabaski warul kër ndax yàlla bi tabaski di sosu kër taxutoon nit moo taxoon ñu naan tabaski képp koo xam ne muskalaf nga moo xam nga am jabar amoo jabar nga am doom amoo doom te nga mën ko tabaski dalay war lan moo tax mu lay war yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy tabaski dafa jënd benn xar pour moom ak njabootam ndax njabootam mënuñ woon waaye jëndaat na beneen xar pour képp koo xam ne jullit nga bokk ci askanu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bu jamono ñëwee ba tabaski ñëw te amoo loo tabaskee yonent bi mu ne tabaskil na la ci xar moomu nga xam ne jëndoon na ko mu rey ko ngir ummaam kon loolu day won ne tabaski am na importance sunna la bu am doole boo xamante ne képp koo xamante ne gëm nga Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di muskalaf te mën ko rek bu tabaski jotee war nga jënd xar nga tabaski maa ngi jégalu aajoowul sax ne comme man ak sama doom la rek wala man kese la rek xaaral ma jënd xar bu ndaw képp koo xam ne am nga doole jënd xar bu mag pour sacrifier ko jëndal xar bu mag nga sacrifier ko jox ko sa borom parce que loolu dafay dëggal ne rek yàlla moo la bind moo la moom sa njaboot comme ni ñuy wax ginaar ak nen yëpp borom ginaar ga moo leen moom kon yàlla bu la nee nga ko boo soxla woon
sama bakkan wala nga saxla sama bakkanu doom man dinaa la ko jox. loolu mooy yàlla boo ma reyee nangu na, boo reyee sama njaboot nangu na, ndax yow yaa moom dund, yaa moom dee, yaa moom samay njaboot. loolu day dëggal gëm yàlla ci nit. loolu jaayante la boo xamante ne yonent yàlla Ibrahima moo ko jaayante woon ak boromam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw di ko ci roy. kon képp koo xam ne muskalaf nga nekk ci kër ak sa papa ak say mag ak say rakk te nga mën a tabaski, jëndal xar nga tabaski ngir dekkil sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. képp ku ko mën tabaski war na la, képp ku mën a tabaski war na la. sama papa am na tabaski, am naa lu ma jëndee mais du ma rey, damay ànd ak sama papa, déedéet, kon amoo tabaski. parce que am nga loo mun a jëndee xar, mën a sacrifier te defoo ko. kon yow nay moo la dikkal, pare woo pour jël pour def ci li nga xam ne mooy sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. gars yi nañu bàyyi sénégalais yi ñuy tayalloo ci def lu baax. bu ñu waxee ñu ñuy naxee ay aada. diine bi mu ñëwee dàqul aada yépp. aada bu baax diine dàqu ko. bëri na loo xam ne ay aada arab la te ñu ngi ko jël jaxase ko suñu diine. kon aada yu baax yi nga xamante ne mag ñu baax yi ñoo ko fi indi, lu jiitu diine mu ñëw diine ñëw méngoo ak moom dàqu ko. kon nañ ñu bàyyeeg sunu aada yooyu. te nag sax bii du aada, sunna bu dëgër la boo xam ne yonent bi moo ko digle, moo ko def, mu jaral ko mu jënd beneen xar tabaskil képp koo xam ne yaa ngi ñëw war a tabaski, toll ci tabaski te amoo ko. boo ngeen nekkoon fukk ci kër, kenn ku nekk am tabaski, kenn ku nekk dafa war a jënd tabaski. boo amee ñaari jabar nga am loo jëndee tabaski, da ngay jënd tabaski. sa jabar yi bu ñu amee lu ñu jëndee tabaski, kenn ku nekk ci ñoom dafa war a jënd xar tabaski. bëri na ñoo xam ne sax dañuy jënd ñaari xar ne benn bii sama jabar, benn bii sama beneen jabar. kon moom ana xaram bu fekkee ne moom dafa am lu mu tabaskee te ay jabaram amul lu ñu tabaskee, te moom munu leen may jox leen ne leen am bu ngeen bëggee tabaski ngeen tabaski, kon moom na jënd xaram tabaski, yóbbaale ay jabaram, yóbbaale ay doomam. ñu ngi jéggalu ci vidéo bi nag, parce que vidéo bi xam nañ ne mu ngi tourné, parce que yónnee nañ ñu ko 3 fois. te nit ñi buñ leen tayalloo ci jaamu yàlla. sunna dafa bokk ci jaamu yàlla. dafa am sunna yoo xam ne dañuy peser comme farata, te bokk na ci farata. mu ngi wax aussi si xottil xale yi, solal leen lu kii, mais loolu dafa rafet, dafa neex. diine dàqul lu baax, diine dàqul teranga, diine dàqul defar nit loo xam ne dafay kontaan, dafay bég. nga am say njaboot, tabaski jot nga jënd xar mu baax yóbbaale leen, solal leen yére yu set wecc, moo xam yu bees moo xam yu beesut, passé ba mu tàlli ànd ak ñoom dem si jàkk ji julli, ñëw dugg ci kër yi baal wante ak. loolu lan moo ko gën a rafet? te diine lu rafet rek la indi, diine lu rafet rek la bëgg. diine ji bi muy ñëwul pour def ñu ay jaam, ñëwul pour sonal ñu, dafa ñëw rek pour ñu dund bu rafet, dafa ñëw pour ñu dund ci jàmm. kon nañ bàyyi ñi nga xamante ne ay muskalaf lañ te mën a tabaski, ñu bàyyi leen ñu dem jëndi xar tabaski buñ ko mënee. képp koo xam ne mënoo ko nag na nga xam ne tabaski wàcc na la, ndax Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam tabaskil na la ci xar ma nga xam ne jëndoon na ko gannaaw bu mu jëndee xar pour moom ak njabootam, jënd beneen xar rey ko pour képp koo xam ne yaa ngi ñëw ci bokk ci xeetam te amuloo tabaski. maa ngi yemale fii vidéo bi balaa muy gudd. maa ngi ziyaare ñëpp di jéggalu ñëpp. wax ji nag bu fekkee xam naa dalul, dañoo nekk ci yoon nii moo tax sax wax ji xaw a gaaw, sinon dinañ ko teewlu bu baax a baax lépp lu ci waaye bëgg a xam ñu leeral ko. waaye li ci mën a am daal mooy képp koo xam ne mën nga tabaski war na la, day doon farata ci yow, war na la. moo xam am nga jëkkër, moo xam amoo jëkkër, képp ku ko mën na nga ko def. soxna yi nga xam ne nag am nañ xaalis mën a tabaski, ñuy liggéey seen jëkkër ji liggéey, bu seen jëkkër jëndee xar tabaski nañu jënd xar tabaski. loolu mooy dëgg. ñu ngi sant ñëpp di ziare ñëpp. asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. di jéggaluwaat beneen yoon. lu jub ci wax ji ngeen xam ne yàlla daram dëngut, lu ci dëng nag ngeen xam ne ki doon wax benn jaamu yàlla bu xeebu la rek, bu bëggoon indi ay quelque leeral rek ak ay ci mbirum tabaski ngir laayeele biir, ngir aussi bañ ngeen tayal ci def sunna boo xam ne sunna bu dëgër.